Mbacké, Khalife Serigne Ralde Mouride, Mame Balla Mbacké, Khalife Serigne Abdou Dia Mbacké, Serigne Khadim Mbacké, Khalife Serigne Iliman Mbacké Ndoyen, mo yëkëti kaddu yi cëntu yu and ak ngërëm ak ñaan dem ci njabootuk Serigne Iliman Mbacké talibé yi ngir seen taxaway ak seen posture ci fonku ndigal ak seen xër ci joxe addiya Serigne Khadim Mbacké Iliman di leen fatali addiya yi Serigne Touba Diagne Baxo dajalé at mu jër ci kër Serigne Abdou Dia Mbacké diko jëbël Serigne Moustapha Mbacké jëwriñu Khadim Rasoul Serigne Khadim Mbacké Iliman nak du ci soññu bopam du ci soññi njabootuk Serigne Iliman Mbacké doom yi ak sëti ak jërbaat yi talibé yi ci réew mi ak bitim réew mi ngi leen di fatali rew mi ngi len di fatali magalou Serigne Abdou Dia Mbacké Mouride Sadikh ba samedi djuroom ñetti fan ci wéru janvier 2022 diko yeggal djuliti ak talibé yi bokk yi di soñu daïratu tasawudu sikhar daïratu masalikul jinan bu ndoyen daïra yi nek ndiegé daïra yi soxna jaara yi soppay Serigne Khadim Mbacké daïra wañi magalou Touba Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Iliman mako naw ci def ndigal ak yobbu addiya ka siyar ab sangam Serigne Khadim Mbacké ibnu Serigne Iliman joxna cieur ko don kilifam sam dong yi andak ay rakam Serigne Khadim dokk